waaw salaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di siyaaraat kasi nekk ma dala jox sa wàccuwaay di leen wax ba jàmm ngeen ah waaw kay man nouvelle bi ma dégg léegi neex na de nouvelle bi ma dégg léegi neex na caravane ndongo daara yi ay yàlla mi ñu sàkk ay lii fañ jëm dégg naa ndongo daara yi dañuy def caravane de campagne waaye nag xanaa peut-être ndongo daara yi du nekk ndongo daara yi nga xamante ne amuñu at yéen voté peut-être dañoo nekk ñi nga xamante ne ay muskalaf leen maanaam boog ba ñu waxoon sax sëriñi daara yi waaw dama yaakaar man noonu la ma comprendre waaw man loolu noonu la ma ko comprendre ñi nga xamante ne ñoo yar daara yi maanaam ñooy def caravane de campagne li ma leen wax du dañ de billahi di leen gis dóor yaa xam ne élection yaa xam ne résultat yi ni moo waddee ngeen ne lii c'est impossible taux de participation ba amul fen ba masul am Sénégal lay na gis ñëpp a la gën a voté ñiy feebar sax dina leen yàpp si puus yóbbu leen maa la ko wax mag ñi mënta dox sax dina leen omat dañ dox ngir jële fi système bii dafa jot jërëjëf yéen ñi nga xamante ne yéen a yor ndongo daara yi waaw sëriñ daara yi boog sax noonu la ma ko war a waxee waaw mi ngi noonu nii kasara de naka nekk sa côté rek def comme ni ndongo daara yi def ak seen sëriñ yi ñëpp képp ka si fa la yëngatu rek waaw ñëpp ay monat sax si biir ne ñëpp def noonu na ñëpp campagne dóor leen dóor ya métti ñoom nag loolu leen sentir ñu moo tax ñu génn naan jàmm ak gën élection kay waaye nag fii réew mi nag instant bi am na jàmm jëw macha allah waaw réew mi jàmm kese la waaw donc nañ ñëwul ngeen sëgg a bëri takk leen seen fit du dëgg yéen a xañ Ousmane Sonko teg injustice totale lépp leen xalaat ci àddina la bon rek teg nañ ko ci daram bi en complicité avec ñi ma bañ a tudd waaye di ngeen xam ne yàlla suñu borom wallahi incha allahu yal na yàlla loolu sutura mais ñu fekkee ak tam ñëpp a fekkee ka ñu bañ a feebar ñu dem voté ji ci jàmm jox réew mi joomaay jox Sonko man noonu la ma ko sentir du dëgg